di ci sant Serigne Touba cant gi nag mu jóge ca suñu maam ju fekke woon Serigne Touba xamaat tuddoon ñu daan ko wax Birima Ndoye mu fekk Serigne Touba xamaat Serigne Touba soppi turam tuddee ko Ibrahima Ndoye loolee moo waral cant gi dañ ko doon def ba mu egsi ci Serigne Saliou jox ci ndigal na nañ ko soppi ak cant te di ko ci ñaan loolu moo waral bis bi te ñu daje ci Ndoyeen surtout Ibrahima Ndoye yëpp daje fi loolu daal laa amoon lu may introduire ci waxtaan wi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. ginnaaw bu ñu jëlee kàddu témoignage yi nga xam ne da ko jàllale ak fi nga xamante ni tey fi la liggéey bi sosoo ak ni suñu maam jooju dikkee bay agsi fii tey dañuy nuyu maam Thierno di ko jox kàddu gi mooy mu mënte yaatal ndax comme mooy organisation bi dana ci mën a dugg ci fànn yu bari. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ko suñu jëwriñ waxee rek sëriñ Moundoy màggal gi moom comme niñ koy defee saa su nekk di ko woote fii ci Ndoyeen comme ni mu ko waxee léegi suñu maam cëslaa di dëgg suñu maam Ibrahima Ndoye la ñi nga xam ne ñoo fi daje ñëpp tey nag ak mbokk moo leen fi indi tamit di dundalaale ak mbokk di sant Sëñ Tuubaa comme ni mu ko waxee léegi ci ay kàddoom bi ñu demee ci Serigne Saliou doon ko def woote suñu maam rek yamale ko ci Serigne Saliou jox ñu ci ndigal nañu di leen ko def cant Sëñ Tuubaa te di ma ci ñaanaaleen depuis boobaak léegi nag ñu ngi koy woote fii ci Ndoyeen ñu amaale ci occasion famille bi yëpp di ci daje képp ku sëtu ci suñu maam Ibrahima Ndoye ñuy dajee fii ci Ndoyeen di sant Sëñ Tuubaa di ci fàttali ak mbokk di ci saafonte comme ni ko suñu borom santaane ci mbokk gu nekk dañ ko war a jokk loolu moo nekkoon sababu tey jii yemook samedi le 12 avril fii ci Ndoyeen ñu nekk fi di fi sant Sëñ Tuubaa di fi ñaanal suñu maam yi ak suñu way daw li ñuy jiitu loolu tey jii moo waral jotaay bi ñuy daje fii ci Ndoyeen xam naa suñu seexu naa loolu mooy li nga xam ne daal si gàttal moo ñu dajale fii tey. jërëjëf dañuy continuer ci jotaayu bis bi ak ni mu demee. ndax bëgg nañoo xam programme bi fan la commencé ak nan ngeen ko tegee fan lay programme bi yem ci bis bi. waaw programme bi moom ñi ngi ko commencé Touba gi nga xam ne fa la li ëpp ci mbooloo mi nekk di def ay réunion yoo xam ne dañ koy woote par semaine pour mën a waajal bis bi nag niñ koy waajalee mooy communiqué bi nga xam ne def nañ ko woote ko lépp liy sababu ñu war koo woote def nañ ko ci woote ko ci ginnaaw woote googu niñ ko organisé tey jii mooy bi ñu xëyee dañooy def am njàng alxuraan ñi nga xam ne mooy jëriñ Seexuna Ndoye yor njàng alxuraan mi ak dong yi mu ko àndal biñ ci jógee ñu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi ci wàllu waañ bi taal fi seeni mbana wala waajal añ bi ci niñ ko organisé nag ci wàllu njàng mi ak programme bi moom niñ ko bàyyee xel mooy bu ñu demee ba julli ba xéewlu ba pare bañ dem ci waxtu tookusaan ba julli tookusaan ba pare ñu def cérémonie officielle bi ñi nga xam ne ñooy waxtaankat yi ku mel ni Alaaji Njaay Seex Ndindi ñëw def conférence bi suñu paree ñi nga xam ne ñoo fi war a jël kàddu ñëpp jël fi kàddu suñu paree nag dañuy wéyal liggéey bi ba mu gën a guddi am nañ fi ay jàngkati kuréel am fi ay jàngkati rajas yoo xam ne war nañ fee feeñal seen yére bis bi daal si gàttal noonu lañ ko bëgg a organiser ba ci bu guddi gi gën a sori ñu mën a ñaanalante ki nga xam ne mooy kilifa gi mën a yeewi mbooloo mi ba déwén ak jàmm. jërëjëf man Thierno kàddu yi am na solo xam naa dañuy dikkaat suñu Moundoy laaj ko bis bi ak taxawaayu mag ñi ak ñoom nan lañ ci doxee ak ndaw ñi ndax booy xool day mel ni léeg-léeg boo duggee ci waañ wi ndaw ñi ngay gën a gis mag ñi ban taxawaay dañu am ci bis bi ba mu yegg si fii. waaw jërëjëf loolu xam naa bala ma tontu laaj bi dinaa nuyu ki nga xam ne tey mooy xalifa maam Ibrahima Ndoye ci kaw suuf di ko wax ay bàyyi bàggu Ndoye di ko ñaan yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér moom ak i rakam ak i doomam ak mboolem ñu sëtoo ci maam Ibrahima Ndoye di leen ñaanal ñu yàgg taxaw bis bi te yàlla dëpp leen kàttan ba niñ ko fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def pour ñëw ci tontu bi nag dañu wax ne lépp loo gis ñu di ko def su cee ay mag dong des na su dee gone dong des na yàlla def nag
sunuy maam ñoo ko doon def taxawal bis bi ñoom di ko taxaw ba maam yi dem bàyyi ñëw di ko taxaw ba tey suñu bàyyi bàggut cër bi egsi ci moom yen bi egsi ci moom mu yenu ko ñu gis ne gone itam xam nañ li seen maam wuti woon ndax wuti woon ko moo gën a jafe yor ko ñoom itam ñu takkutoo doon benn fas yéene loolee ni ko sëñ Muntaxa waxe mu bañ a laal suuf loolu moo waral ñoom itam ñu takkutoo doon benn jël seeni jëwriñ teg seen kanam muy Abdou Wahab Ndoye mais ak ñi mu àndal liggéey bi ñu fas yéene taxaw seen bisu maam bi ndax kenn amatul lu sa bis te bis nag bis gënu caare bis bu la doomi sëñ Tuubaa ne la dee leen ko def te dima ci ñaanal ñoom itam ñu fas yéene taxaw ko ci organisation beeg lépp loo xam ni rek lu fi am ci war a am ci bis rek ñu taxaw ci loolu daal mooy li nga xam ne mooy mag ñi ko doon def itam ñoom ñëpp yàlla def na ñu ngi commencé woon ci suñu maam ki nga xam ne mooy taaw bi ñu koy wax Mëndoy Maram ba ñëw ci caat mi ñu koy wax Baram Seck Ndoy ndax ñoom ñëpp pour bañ a guddal rek ñooy doomi Ibrahima Ndoy ak seeni jigéen taaw yi góor yi tamit fi nekkoon Ibrahima Ndoy lañ koy wax moo doon taaw bu mag bi moo ñu koy wax Ibrahima Ndoy bu mag ba ci ki gën a tuuti ñu koy wax Cheikh Mbacke Ndoy donc ñooñu ñoo doon kii yàlla def na nag tey ki ñuy wax Bàggu Ndoy moo fi def ci baay ak ci ay rakkam keneen ki ci des mooy Ibra Belel ñu koy wax Ibrahima Ndoy moom la sama maam Abdul Wahab ñu doon ko wax Paate Ndoy Sëñ Tuubaa soppi turam jox ko Abdul Wahab moom itam mu jëlaat doomam jox sa yëpp laat ba mu nekk fa jëwriñ ba nekk jëwriñ moo jur Abdul Wahab mais kon daal loolu daal mooy li nga xam ne moo fi dajale nit ñi ñu fas yéene sant loolu. ndax mën nañoo xam bis bi. si yenn jamono lañ ko commencé woote di ko yaatal comme nii. bis bi ñi ngi ko commencé voté ay 74 75 dañ ko commencé woote 74 75 dañ ko doon woote mais boobu nag dañ daan wàcce kaamil rek di dem ndax man bi ma fii ñëw boo sama papa laa daan àndal mooy at mi Abdoulaat parce que boobu maglu daarum si la ñu ñëw waxtaanee ko fa boobu mag ñëpp ngi dund ñu ne sama bisu papa bi de dañ koo war a suutal bis ñu commencé ko ay 74 75 ba tey boobaak léegi wax dëgg yàlla ay at la boo xoolee 75 ak léegi ñu ci judd woon yaakaar naa ne fi ne nii ñu ngi jege 50 ans kon nag mi ngi bëgg a yàgg. jërëjëf xam naa dañuy fàttaliwaat mbokk yi ñuy toog ci jotaay bi te dañu nekk fii ci Ndoyeen ñu suñu bisu maam Ibrahima Ndoye comme ni ko waxee ñu jëpp ndax jàpp naa ni ñëpp la maasi booy jëlee tey bis bi yaakaar naa bis boo xam ne bisub alxuraan la bisub ñëpp la ñu continuer di wéyal liggéey bi rek bu ñu jógee ci lii xam naa dañ dem ci yeneen i programme dañ dugg ci waañ bi dañ defaat yeneen jëlaat yeneen témoignage ci dëkk ci biir dëkk bi ànd ci ak suñu maam Thierno mi nga xam tey moo yor programme bi kon maam Thierno gan kàddu ngay tëjawaat jotaay bi nii le temps ñu duggaat ci yeneen programme ci biir liggéey bi. waaw sëriñ Cheikhouna jërëjëf xam naa comme niñ ko waxee dañoo doon commencé ndax dañ ne buntu kër boo fay dugg da ngay jaar sa buntu kër ga doo jaar ci fenêtre bi moo tax ñu commencé suñu jëwriñ ji pour mu mën laa indil lii ci laayu màggal gi ndax moo ñu ko gën a maîtriser waaye suñu jógee ci loolu xam naa dañuy dem ci commission yi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu organisation bi moo xam commission culturelle bi la moo xam ñu ne ci waañ bi ak ndox meeg yëpp ku si nekk bëgg nañ la dalal tamit li nga xam ne moom nga yor ci liggéey bi nga mën koo leeral mbooloo mi ñëpp mën cee bàyyi xel ba ci ñi nga xam ne yàlla dogal ne ñi ngi bitim réew wala ñi ngi ci yeneen gox di topp bis bi ñu mën a lépp mën a leer seen bopp mooy sababu tey jii li taxoon ñuy def plateau bi kon xam naa dañ koy kii foofu ba si kanam ñu mën a continuer programme bi ci yeneen commission yi waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf maam Thierno kàddu yi am na solo suñu mën dooyee ñu tijj jotaay bi wax dëgg yàlla wax na ci loo xam ne tey lim fi tënk buñ ci yemoon sax tey ñi koy dégg ñëpp mën la ubbil yoon woo xam ne tey fépp fu ci nit nekk ci famille bi te xawoon na cof yëf yi boo ko déggee yàpp naa ne woote la ko yaatu goo xam ni war nga ñëw dugg si liggéey bi ndax lim ci tënk rek dafa am solo lool ñun ñi nga xam ne tey ñi ngi fi doog a ñëw yëg nañ suñu bopp yëg goo xam ni képp ku ci bokk na sant Ndoyeen ba sa wajur sant Ndoy war nga gën a bàyyi xel bis bi ndax bis bi am na solo surtout bis boo xam ne dañu laa jox ndigal nga di ko topp ba mu agsi fii jaar ci ay kilifa ba egsi ci loxo yi mu egsi kon nag ñi ngi ci soññi mbooleem famille ku bokk ci Ndoy wala ku sosoo rek moo xam muy doom wala sët wala jarbaat xam ne bis la bu am solo kon nag war nañ ko gën a jàpp ak ndax bis li ñuy wax ne mag ñu baax ñi lañ fi def
bu ko seeni sët defarut it ñeneen dinañ ñëw defar ko te li nga war a defar su ko defarut ba keneen ñëw di ko defar nga di ca bokk dafa mel dana xaw a ndeysaan kon nag dañ leen jaajëfal bu baax ci temps bi ñu jël di bàyyi suñu kilifa suñu mëndooy mu tàggatoo ci jotaay bi. waaw jërëjëf xanaa sant yàlla rek ci ndaje bi ñu dajaay jotaay bi ñu toog di waxtaane suñu maam Ibrahima di sant yàlla dolli di ko sant di wax ne xëy na njëgeej day war nañoo dollee góorgóorlu ndax damay wax ne Ibrahima Ndoye mooy njëgeej li tax ma ne Ibrahima Ndoye mooy njëgeej te mooy njëgeej moom mbay la ñas ndooy ak soog mooy kër yaayam ñas mooy gëti ak kër ma topp mbay mooy ñi ci des mooy te fu ci nekk yóbbu na fa jigéenam yóbbu na fa doomam fu ci nekk yóbbu na fa jigéen yóbbu na fa doomam ndax Ibrahima Ndoye benn doom bu góor la woon ak ay jigéenam benn jigéen mu yóbbu ko tawa kenn ki mu yóbbu ko gëti kon mu yóbbu ko kër ma topp kon mu yóbbu ko mbéyam loolu nag soo ko génnee ci njëge jaakaar naa njëge jeex te yooyu itam seeni ay sëtam doo nga fa des day jeex waaw kon nag war nañoo gën a góorgóorlu te it sëñ Tuubaa nangul na ko njëbalam ndax li tax ma ne sëñ Tuubaa nangul na ko njëbal mooy bi mu jógee fii fekk sëñ Tuubaa xomaat ba mu fa jógee doom ju mu amati sëñ Tuubaa la ko tuddee ndax bu ma ne sëñ Tuubaa la ko tuddee mooy doom ju mu am sëñ Tuubaa la ko tuddee doomi sëñ Tuubaa ndax ba mu jógee xomaat bi mu ñëwee doom ji mu njëkk am sëñ Tuubaa la ko tuddee muy sëñ Mbàkke Ndoye topp ci bàyyi maami kële Abdouraham Ndoye ka ca topp mu tuddee ko sëñ Modou Moustapha muy Pa Modou moo jur kii ka ca topp mu tuddee ko sëñ Fallou mooy Fallou Ngaan tey jii ci biir ay sëtam am na ci ñoo xam ne mën nañoo dem ba doon xalifa général sëñ Touba kon nag sant yàlla kon sëñ Touba nangu na ko njébbalam ndax Abdou Mbacke nga fee garandoo am na sët boo xam ne sëñ Moutala moo dox digganteem ak sëñ Touba kon sant yàlla kon nag sëñ Touba moom nangul na njébbalam ñun tam yàlla nañu yàlla nangul ba lii ñu taxawal yàlla may ñu ci kawe suñu doon ñi ngi sant nag di gërëm li ñaan yéen tam yéen ñii fi ñëw yëpp di jël ci bis bii bu ñu fi taxawee demee yàlla na ngeen gis yokk ba xam ne yokk ngeen ci ñu ngi koy ñaan ci daraje bis bi ak daraje ke taxaw mu fekke woon xamaat yàlla mën na ko yàlla def ñun daal na ngi di ñaan di sant di gërëm ndax bis bi képp ku fi ñëw rek jàpp nañ ne amel nañ la pay boo xam ne xamuñu fu muy yem kon nag foofu daal lañ doon wàcce suñu kàddu sant ñëpp kon suñu jëwriñ comme ni nga ko waxee woon suñu seex naa moom mii li tax ñu présenté ko fii mu mën a tijji jotaay bi da cee xam lu bari loo xam ne xamuñu ko ndax comme ni ñu ko waxee si suñ maam suñ am na ci kilifa yoo xam ne ci suñ famille bi lañ bokk am na mën nañ see ci dañu bari moom mii mën na cee ci dañu bari ñoo xam ne ñu ngi ci biir famille bi te mënuñu see génn te loolu kon ab cër la boo xam ne am na ko sëñ Tuubaa te jàpp nañ ne ba muy dem xamaak it dem xamaak yombut ndax lu ne la daan xamaak daan jar maanaam mën naa ne sacrifice la def dem ba gis sëñ Tuubaa kon loolu tamit cër la bi mu ñëwee bi mu demagul xamaak it ak bi mu demee xamaak ba ñibbisi am na lu ci soppeeku nga xam ne kon sëñ Tuubaa dara am du asaar ndax wax nañ ne Ndoyeen gi biñ koy njëkk a sant daa féete woon benn côté fële waaye bi mu jógee sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu yeesluwaat dem ba mu yeesluwaatee jël barkeelu gi sëñ bi joxoon yeesluwaat tuxuwaat sampaat ko feneen ci la dëkk boobu doon Ndoyeen gii ba léegi ci liñ ko déggee ci histoire nga xam ne kon li jeexit ji mu am ci sëñ Tuubaa du asaar kon nag sëñ Moundoy wax jooju nga doon leeral lu am solo la kon ñu ngi la ci sant di si gërëm bu baax li ñuy tàggatoo yow nag bëgg nañ nga joxe benn message boo xam ne da nga koy soññi mbokk yi ñu gën a bàyyiwaat xel liggéey bi te gën koo jox cër bu ko defee ñu mën laa yeewi ñeneen ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu ngi ci liggéey bi te bokk ci organisation bi ñu mën a ñëw bismillah. waaw xanaa sant yàlla rek. di wax ne loolu nga wax itam xëy na dinaa ci wax tuuti. waaw ndax bi mu demee fekk sëñ Tuubaa xamaat. sëñ Tuubaa da ko ne turba mu ne ko Birima ba muy ñett yoon. waaw sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima. daal di tibb suuf jox ko ñaanal ko tibb suuf jox ko ne ko ku yeesu da ngay yeesal. soo demee fa nga dëkkoon na nga ko tuxu. nangami meetar. mu jógee fële ñu parce que guy yële ma doon Ndoyeen. waaw mooy guy Ndoyeen mu jógee fa ñëw fii. suuf sam ko joxoon tey fa lañ def jumaa ji. sëñ Tuubaa dara am du hasard. dara am du hasard wallaahi. kon nag ñu sante ko yàlla. di wax ne daal képp koo xam ne ci njëgeen nga bokk daal. ame nga cant Ibrahima Ndoye. te itam may wax ne kenn ku ci nekk war na cee góorgóorlu. bu ci kenn jàpp ne daal. sa morom la cëppale. ni ñu woo ñëpp ndax ñëpp a ci bokk. xool asamaan nag jërul buuxante. ndax dama jàpp ne
cër bu toll noonu suñu ko yàlla jagalelee jox ñu ko ci biir njëgéej war nañ koo fonk te topp ko ndopp nag bi nga xam ne xam ngeen ko te jàpp ko te topp ko yàlla neen yàlla kàttalal ba li ngeen ci bëgg ak ngeen def ci lu kawe seen jot yàlla mën na ko yàlla def en tout cas daal ñu ngi soñu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ñëpp daal nañ ñëw jàpp ci bis bi ndax bis bi bisum ñëpp la bisum njëgéej la du bisum famille ndax Ibrahima Ndoye ëpp na aw kii ndax fépp ci njëgéej foo dem fekk foofu aw xeetam baa nga fekk fa doomam baax na jërë ngeen jëf xam naa dañu ko indi jël si Modou Ablaye bi nga xam ne tey dañu ko indi ngir mu bokk ci jataayu bu suñ jógee dañuy jàll ci waañ bi wéyal liggéey bi kon jërëjëf suñu Modou Ndoye ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jégalu temps bi ñu jël ci yow yëpp ak yitte yi nga nekk kon jërëjëf suñu Modou Ablaye kon bisimilah dañu lay dal nga continuer ñëw di wéyal liggéey bi sëñ Modou Ablaye bu fekkee yaa ngi ñuy dégg kon ñu ngi fàttali mbokk yi sur Soldar TV ñu ngi ci fii ci Ndoyeen di amal émission boo xamante ne ñu ngi koy ànd ak suñu maam Thierno ak suñu kilifa suñu Modou Ndoye di wéyal jataay bi di ànd ak sëñ Modou Ablaye bisimilah kon dalal ak jàmm sëñ Modou dalal ak jàmm bisimilah asalaamaaleykum. mën ngaa nuyoo sëñ Modou Ablaye mën ngaa nuyoo nga présenté wu ñu mën a xam. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh mbokk jullit mbokk taalibe bi ñu ngi wax di leen siyaare di leen jox sa wàccaay bu baax a baax di nuyu si mbokk yi nga xam ne dañoo ñëw si maanaam bi Soldar TV yi di nuyu si maam Thioro si joriñ ji waaw. jërëjëf sëñ Modou Ablaye ci nuyoo bi ñuy ne ci wàccaay bis ne ci bis bi tey mu bokk ci ñu yor commission yi commission bi ñu la dénk su ma jugoon xanaa mooy café gi waaw ñu bëgg a xam organisation bi nan lay dox ak ban jamono nga commencé liggéey bi ak journée bi nan nga jukkoon a continuer. waaw jërëjëf si laaj bi am solo boobu wàllum café gi moom ba ànd nañu ba commencé doxee mooy 2021 lañ commencé woon ndax ba ne maa daan ñëw bu ñëw joxe si suñu barkeelu dam toog ñu dem xam ne jamono dox na ba si kam ne ndaw ñi doo bëgg ñu dugal sa loxo si liggéey bi si la ñu woowee jox ñu café gi nag dañoo am ay njiit yu ma ne suñu président Serigne Mbaye Fall ak président d'honneur wax nañ mooy Serigne Abdou Ndoye dafa am ay pàcc yu bëri bëri ñu jëngal ni wàllum café gi nag café gi ni commencé woon si 2021 ba léegi nii ñoo ngi ci. jërëjëf liggéey boobu ndax liggéey bu xaw a jafe la wala jafewul. waaw liggéey bi mel ne xaw naa jafe waaye jafewut jafe mooy jafe su ba nangu ko fekk ku nangu nga fa seen liggéey nga xam ne sa bopp nga jafal moom jafewut waaw bu dee nag da ngaa liggéey boo xam ne moom da ngay xaar ni wax la kaay def lii wala nga nekk si leneen loo xam ne da ngay xaar ba léegi ñëwal daa métti si yow ba mu topp nag mooy li nga xam ne fa la jógee Touba si la commencé si wàccaayu café gi nga xam ne avant bis bi ñëw beneen suba maagal gi aw si guddi gi sa suur rek dañuy woote di woo gars yi jëriñ yi ku ne ñu la woo fexe ba yëf yi jekk. waaw commission yi comme ni ñu ko waxee léegi Modou Ablaye Fall mi moo nekk ci café gi am na ñeneen ñu fi nekkaat ñu yor ne ci waañ beeg ndox bi ak ñi yàlla dogal ñu nekk ci culturel beeg mag man mi yàlla dogal ma yor communication bi kon Modou Ablaye mi fi toog tey moom la lépp loo xam ne daal dañ koy def ci wàllum café wala tamit amaana ataaya wala yu tàng rek te saf suukar sëñ Modou Ablaye mi moom la ci mbooloo mi doyloo teg ko ci loxoom moom ñi nga xam ne moom la ko àndal kon it bëggoon nañoo xam moom ndax jamono ji tembe fan lañ toll ci liggéey boobu ak naka lañ koy waajalee pour waxtu yi nga xam ne mbooloo mi soxla nañ ko ñu mën koo génn jox leen boo ñu si mënee indil ay leeral rek. waaw ñu xam. waaw fi ñu ngi topp jotaay bi. waaw jërëjëf sa laaj bi am solo boobu may ne café gi ne moom dem si ngoon lañ commencé woon bu ñëwee segg noonu ay café ngoon pour mbooloo mi bu xëyate nekk nañ ci li nga xam ne ñooy jëriñ xam ne nga liggéey bi tamit waa ñu bi xëy tamit ñu ngi ci ak commission boo xam ne ñooy nekk si wàllum ndox ma ñoom ñoo ngi ci ñi nga xam ne nekk si wàllum kër bi ñu ngi ci bi xëyate suba nag moom segg na café bu bëri boo xam ne donc doon servir rek nga xam ne ñoom lépp si li yëngu mooy café fu ñu woo rek ñu wuli si. jërëjëf sëñ Modou Ablaye jërëjëf maam Thierno xam naa dañuy continuer wéyal liggéey bi jéem a dugg ci waañ bi xool commission yi ngeen lim su ko defee commission bu nekk ki ko jiite ñu ji mën a seq mu ay waxtaan jafaale ci waañu ay temps fort kon xam naa ñi dox mbokk yi ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax émission bi nga xam ne tey ñu ngi koy amal fii en direct ci Ndoyeen kon ñi ngi fas yéene dugg ci biir waañ wi rek ngir bëgg a wéyal liggéey bi kon jërëjëf maam Thierno jërëjëf sëñ Modou Ablaye kàddu gu mujj gi. waaw kàddu gi moom mooy di sant di gërëm rek comme que yàlla dogal na ne bis bi tey bisub sant la
muy sant koo xam ne ko mat a sant muy Seexul Xaddim radiyallahu anhu nga gis liggéey bi mu liggéey ak li mu réalisé ci dundam yépp kon bisub sant la rek di sant ñi nga xam ne ñoom lañu ànd liggéey bi ñëpp ñu yor fi ay commission sur commission yi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax képp koo xam ne tamit yaa ngi ci liggéey bi te yàlla dogaloon participer goo ci comme ni ko suñu jëwriñ di waxee te nga bokk ci famille bi ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la woo ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def ngir yéene ko di liggéeyal Serigne Touba ndax panel bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp boo demee ci statut bi doo fa fekk lu ànd booloo liggéeyal Serigne Touba kon loolu jàpp naa ne lu tënku la lépp yi ñëpp nag lu ne ku ne nga ca kon mbir mi kenn ëppalewu ci kenn du maam Thierno du Mour Ablaye du keneen kenn ku ne daal fexeel ba jàpp ne mbir mi sa mbir la boo ci soobu toon it nga ñëwee ma ñëw soobu ci ñu ànd liggéeyal Serigne Touba xam naa ne message boobu daal lan daan jàllalewaat mën a xaar yeneen commission yi ñëw ak programme bi ñu war a defaat ci waañ bi jërëjëf kon maam Thierno xam naa kon dañuy yëkkati jotaay bi rek te kon ne wéyal liggéey bi fas yéene dugg ci biir waañ bi am ay commission kon jërë ngeen jëf ba ci kanam insha allah دفاتي لخيره ومني له عبد علي ضمير سوري وأيامي غيري زوائد بكوني عبد الله وسير صدوري في الدارين مدري محمدا بنظم ونصر وهو نعم ستر بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهتمي حما نعم بزور خزوري خلق والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قصير خزوري خلق والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قصير غرور الورى غر النصارى بكيده وظن ظنونا ظنون قرور برب التفات لا لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب التفاتي لخيره ومني له عبد علي ضمير سوري وأيامي غيري زوائد بكوني عبد الله وسير صدوري في الدارين مدري محمدا بنظم ونصر وهو نعم ستر بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهتمي حما نعم بزور خزوري خلق والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قصير خزوري خلق والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قصير غرور الورى غر النصارى بكيده وظن ظنونا ظنون قرور برب التفات لا لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب التفات لخيره ومني له عبد علي ضمير سوري وأيامي غيري زوائد بكوني عبد الله وسير صدوري في الدارين مدري محمدا بنظم ونصر وهو نعم ستر بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهتمي حما نعم بزور خزوري خلق
والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قسير خذوني خلل والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قسير غرور الورى قد النزارى بكيده وزن زنونا زنون قلوب برب التفات إلى لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب التفاتي لخيره ومني له عبد علي تميل سوري وأيامي غدا لي زوائد بكوني عبد الله وسير صدوري في الدارين مدري محمدا بنظم ونسر وهو نعم الستور بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهتمي حما نعم بزور خزوري خلت والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قسير خزوري خلت والأهل عني تفرقت لمن الذي عنه المدير قسير غرور الورى قد النزارى بكيده وزن زنونا زنون قلوب برب التفات إلى لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب التفات لخيره ومني له عبد علي تميل